Assalamualaikum warahmatullah ñu di top seen YouTube bi tuddu Dina 4 TV ñu nuyuwaat leen baax jaar leen dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yu am solo yi ñu doon ànd tey nag dinañ ñëw ci wàllu tabia yi ak sarax yi importance wu étoile xam naa am na benn tom buñ ma junjoon waaye loolu moom dama yaakaar ne day doon lu yaatu moo tax xëy na dañu koy defar rek benn vidéo boppam su jot amee incha allah mooy lu jëm ci wàllu rab ak est-ce que rab mun na yàqal nit ak yan gàllankoor la ko mën a indil donc loolu su jot amee dinañ ci wax joxe ci exemple yu bari ak ni muy manifesté woo bu nekkee ci nit ki ba su ko yooyu arrivé mu mën a xam ne lii kat rab la mu mën ci taxaw loolu nag nit ñi dañ ci siiwal ay gént ak yu demee noonu waaye loolu moom lu néew la ci parce que léeg-léeg rab egg ci foo xam ne sax nit ki daf koy jeneer carrément mel ni dafa koy gis waaye rek dinañ ci jël incha allahu taala benn bis waxtaan ci lu bari parce que am na ay nit ñoo xam ne rab moo yàq seen avenir ci jàng français am na ay nit ñoo xam ne rab moo leen tee mokkal alquranul karim peut-être loolu soo ko waxee dina rëy ci nit ñi nga xamante ne ni maanaam amuñ ci benn certitude wala amuñ ci benn gëstu bi waaye ca dëgg-dëgg loolu am na parce que ay nit ñoo xam ne dund nañ loolu te daanaka mënuñ koy expliquer lu ñu jàng dañ koy fàtte loolu bari na ay nit ñoo xam ne daf leen di dal boo demee ci yenn daara yi sax am na ci ñoo xam ne ñooñu dañ leen di seexal dañuy def li ñu leen tudde seexal maam nit ki mën nañ ko jàngal ba jàpp ne mokkal na waaye mënoo fexe ba mu tari donc yu bari yoo xam ne rab moom moo koy def ay nit ñoo xam ne dañ leen di tudde ay imam rab di leen jàpp ak yëpp parce que dañuy jàpp ne ku jàng alxuraan rek rab du la laal alors que demewut noonu mais am na ay yoon yoo war jaar ngir mucc ci bu ko defee incha allah yooyu nag dinañ ci def bu soobee yàlla vidéo spéciale pour joxe ci exemple yu bari ak tamit nit ki naka la jaar ba mun ci mucc parce que dañ ci jël yu bari yoo xam ne dafa siiw te fekk yooyu moom moo ci gën a néew ci li rab di yàqal nit ay jigéen bu mënta am jëkkër ak ay yooyu moom yu néew la ci li muy def mais dafay egg ba ci nit sax bu amee doom mu topp ay njabootam moo tax yooyu moo tax xam la wut ci ay muslaay bu baax a baax ak yan yoon la nit mën a jaar ba mucc ci rab bu ko defee dinañ ci ñëw kenn nekk nit mën nay wax ndax est-ce que rab am na wala amut waaye yooyu moom comme yàlla moo ne wa yaxluqu ma la taalamun bind naa loo xam ne donc doo leen ko xam dinañ ci joxe daal ay explication yu bari yoo xam ne du ñàkk dina tege ci xam-xam incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag kon tabia yi moom tey danoo njëkke rek ci maam jaara moom maam jaara mii nag tabia bi mu amee kat dafa nekk maa yu nag soo ko waxee mooy ndox maam jaara gi tabia maa yu la mooy ndox étoile am nag di mustari nekk juróomeelu position ci ñi seen tabia doon ndox bu ko defee nag moom maam jaara xam naa daal pomme vert baax na ci moom mu di ko saraxe baax na ci moom it mu di saraxe guro baax na ci moom it mu di saraxe ndox bu neex ndox baax na ci moom it mu di saraxe su ko mënee suukar yii daal moom baax na ci moom lool maam jaara bu ko defee nag étoile bi mu amee mu wax naa mustari la bu ko defee nag heure yi muy taxaw daal mu xam ne dimanche midi lay taxaw altine nag moom 9h lay génn bu demee day dellu si 17h bu ko defee nag day dellu si 16h mooy 4h 16h laa bëgg a wax de talaata nag moom bu ko defee day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn àllarba mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h loolu nag lu mat a xam la bu ko defee nag alxames moom 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si 14h vendredi nag moom incha allah day génn 11h bu demee day dellu si 18h kon daal maam jaara gay mbiram a ngi noonu loolu moom lu mat a xam la te góorgóorlu te bàyyi ci xel incha allah boo ci jugee nag da ngay ñëw ci Fallou Dieng moom dafa mel ni ñu ngi wax ne indi na ko indiwaat ko kon mel na ne xaw na fi yàgg bu ko defee moom Fallou Dieng mii kat
tabia bi moom dafa nekk incha allahu turabiyu étoile bi nag di zoxal bu ko defee nag moom mu ngi nekk juróom-benneelu position ñi seen tabia nekk suuf waaye nag moom yu bari dafay jafe ci moom bokk na ci jafe ci moom nag ci lu jëm ci wàllu tukki mën na ko tante di ko waaye yàlla mën na dogal dafay échec loolu moom mel na ni yomb na ko ak yeneen mbir yu bari yoo xam ne su ko tante mën na dëgër loo xam ne nit ñi dañuy ñëw jaar ci jàll souvent mu jafe ci moom waaye rek bu mu ko tax a découragé wu na fonk rek sarax te xam ne dund gi moom faaw rek dina neex incha allah bu ànd ak dogal yàlla li mu war a fonk di ko saraxe nag moo di ñambi moom bu baree baax na ci lool mu di ko saraxe bu ko defee it ceeb baax na lool mu di ko saraxe incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee it dugub baax na mu di ko saraxe mu bàyyi ko xel bu ko defee it ñebbe baax na mu di ko saraxe yëpp daal baax na mu di ko saraxe étoile am boobu nag ñu ne mooy zuxal yàlla dafa dogal dafa lëndëm lool sax bu ko defee étoile boobu moom souvent daanaka ay toj liggéey ay xeex yooyu bokk na ci bu taxawee li ci nit ñi ëpp lu ñuy def moom nag foofu la ko yàlla boole moo tax xam naa loolu mu wax daal na ko fonk di saraxe bu ko defee étoile am boobu nag moom dimanche 11h lay génn bu demee day dellu si 18h altine nag moom 8h bu demee day dellu si 3h bu ko defee talaata day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn àllarba nag moom mu ngi génn 9h bu demee day dellu si incha allah 16h te mooy 4h bu ko defee nag alxames moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn aljuma 10h lay génn bu demee day dellu si 17h samedi nag moom 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allah ndem soob na yàlla 14h bu ko defee samedi la étoile am boobu di aaye di aaye mu bàyyi ko ci xel incha allah bu soobee yàlla bu ko defee kon xam naa moom nee na Ablaay la tudd Ablaay bu ko defee nag moom bu fekkee noonu mu ko waxee la demee kon mu jàpp ne daal Ablaay moom dafa nekk incha allah maa yu ndox bu ko defee nag étoile bi nekk xamar di ay bisu altine mu bàyyi ko xel incha allah moom nag mën naa ràññeeku lool moom Ablaay mi daal ci nit ñi waaye nag bu mu ko tax a naagu ala kulli haal ndax xam naa dana sonn ci wàllu cat ak ay xeex ak yeneen xeet yu demee noonu waaye daal nit ñi dinañ ko wóolu lool bu ko defee nag kóolute googu nit ñi di ko am loolu lu baax la ci moom waaye nag na góorgóorlu rek di saraxe su ko mënee incha allahu taala ndem soob na yàlla soow baax na ci moom diwlin gi jigéen ñi di toggee it mu di ko saraxe baax na ci moom incha allahu taala yi daal na ko bàyyi xel bu soobee yàlla waaye lépp luy firu it baax na ci moom moo xam xaal la moo xam pom la banaana xeetu firu yooyu yëpp daal baax na ci moom mu di ko saraxe incha allah moom Ablaay mii daal jaay bu ko defee nag moom étoile am boobu ñu wax ne mooy xamar na xam ne dimanche mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h talaata mu ngi génn incha allah 7h bu demee day dellu si 14h déedéet altine laa bëgg a wax de moo jiitu talaata altine 7h lay génn altine moo aaye moo tax 7h lay génn bu demee day dellu si 14h bu ko defee nag moo tax altine moom mooy lundi mun na doon bis bu neex ci moom mardi nag moom mu xam ne day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h àllarba 8h lay génn bu demee day dellu si 3h alxames nag moom midi benn yoon boobu dong lay génn aljuma nag moom 9h lay génn bu demee day dellu si 16h samedi incha allah ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn mu mota bàyyi xel la moom Abdullahi bu ko defee nag Pape Faye moo ci topp Pape Faye tabia bi mu am dafa nekk trois bi mooy di suuf étoile bi nag nekk otaaridu moom nag mu nekk première position ñi seen tabia doon suuf bu ko defee moom lu ne la ñuy teg ci kawam bu xoolee seetlu dina gis daanaka lu ne dañ koy teg ci kawam rek waaye daal na xam ne njëlbeen gi la rek waaye mujj ga moom fu mu mënti nekk rek yàlla dana ko defal tawfeex incha allah bu ànd ak dogal yàlla loolu lu mat a bàyyi xel la waaye nag moom daal Pape Faye mi xam naa ne baax na ci moom mu góorgóorlu lool ci di jéggalu yàlla loolu nag moom lu baax la ci moom te
te yokk ak jaamu yàllaam ci lu mu mën daal loolu baax na ci moom te gën a moytu daal yenn xeet yi loolu lu mat a bàyyi xel la incha allahu taala bu ko defee nag moom ni ma ko waxee tabian bi suuf la étoile bi doon taaridu mu nekk première position waaye nag moom dugub ak mboq la war di saraxe ak li ñu tuddee gajaanga ak ñebbe moo xam bu xonq la wala bu weex bu mu ci mën a saraxe daal baax na waaye nag bu xonq ba gën ci ñebbe ji incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulillah bu ko defee nag étoile am boobu daal mu xam ne kon incha allah dimanche 9h lay génn bu demee mu ngi dellu si 16h mooy 4h altine nag moom incha allah 1h benn yoon boobu lay génn talaata mu ngi génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h àllarba 7h bu demee day dellu si 14h alxames nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala incha allahu taala alxames moo xam ne étoile am boobu daal mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h vendredi nag moom incha allah day génn 8h bu demee mu ngi dellu si 3h bu ko defee nag kon li ci topp xëy na moo di samedi étoile am boobu daal samedi moo xam ne midi benn yoon boobu lay génn lu mat a bàyyi xel la te mu góorgóorlu ci kéemtalaay kàttanam ndax bu ko defee yàlla mën na ko defal jàmm ak teraanga ak sutura mu mel ni ñenn ñi dañuy laaj léeg-léeg heure bi ci guddi gi waaye loolu day bari ba ëpp ci vidéo bi moo tax ñuy yem rek ci bëccëg gi waaye du ñàkk tamit incha allah ñenn ñi dinañ leen mën a dimbali ci guddi gi beneen yoon wala léeg-léeg ñuy jaar ci whatsapp rek ngir mën a am guddi gi aussi waxtu wi dafa ñu bañ mu gudd bopp yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim